jàppale suñu mbokk yi nga xam ne nii nag caabi da leen a fara ginnaaw aussi yàlla leen yàlla dimbale ba ñu dellu si seen njaboot ñooñu aussi bëgg leen a utal ay ferme yoo xam ne nii au lieu ñuy nekk si kaso bi ñu leen di tëj ñuy tëdd ko jóg bëgg nañoo créer ay ferme pénitentiaire yoo xam ne nii la ñuy bay ñoo ngi leen di ñoom ci prison yooyu ñoom dinañ ko ci dundee mais aussi comme ñi ngeen xam Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne nii seen université yi dañuy am ay restaurants universitaires peut-être aussi étudiants yi mën nañoo bay mais détenus yi aussi mën nañoo bay te li ñu fay jekku li ñu fay récolter mën nañ ci dundal détenus yi mën nañ ci aussi ci dundal université yi loolu yëpp ay initiative yoo xam ne nii bëgg nañ ko jël donc ci tënk daal mooy que ne ministère de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage ak ministère de la jeunesse